Bismillah ya
seen taxaye Seex Musa ñaan mu nangu déglooti leen tey ay way manta di ko kañ Seexuna Seex Omar déglooti leen tey ma way sama sang ba di Seex Omar moom lay way manta di ko kañ Seexuna Seex Omar o xaal bu kaw tey ji man dina jooy man sama sang ba jooy na ka jooyo xol yo for Seexuna Seex Omar o xaal bu kaw tey ji man dina jooy man sama sang ba jooy na ka jooyu xol yo for Seexuna Seex Omar fiir wu rëy wu ànd ak tey ta daan doxe ak xam gu mat ko soo ko waa mu jox la ngëneel ko kóoru moomu daan la jege si xam-xamam la lay daane te xamu biir la duut kaw ko xamul Yàlla moo la man ku ko dundul moom du sa morom Seex Omar Siise amul morom ku am morom mu di sa borom Yàlla ko deye mu di borom mu ñi bégal ba aljana suñu sang Seex Omar mi Seex Musa Siise gërëm na ko Seex Alaaji Keba gërëm na ko Seexuna Seex Omar la biram ga moom yaatu na yërmandem ga moom yaatu na bëggum ndawam ga yaatu na Seexuna Seex Omar la biram ga moom yaatu na yërmandem ga moom yaatu na bëggum ndawam ga yaatu na Seexuna Seex Omar bismillah